أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal tawfiq borom ñu defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an ibni abbaasin radiyallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la in baqiitu ila qaabilin la asuumanna taasi' rawaahu muslim ibnu abbas yal na yàlla loolu leen gërëm ñoom ñaar moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne la in baqiitu ndéem des na ila qaabilin ba déwén wax na ndéem fekk naa déwén la asuumanna taasi' danaa woor juróom-ñeenteel ba muy bisub juróom-ñeenteel ci weeru tamxarit bokk yi xadis bi daf ñuy jàngal sopp gi nga xam ne sopp nañ ko woor bisub juróom-ñeenteel ba nit nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan woor bisub fukkeel ci tamxarit digle itam ñu woor ko waaye itam waxoon ne su ma fekkee déwén danaa woor bisub juróom-ñeenteel ba waaye yàlla def fekkiwu ko loolee nag tax na kon lu ñu sopp la yahudi dañ daan woor bisu fukkeel bi di wax ne mooy bis bi nga xam ne ci la yàlla musale banu israil ci firawna ak nitam ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne leen maa gën a yell ci yéen gën a yey ci yéen ci Muusa daa di woor bis boobee digle itam ñu woor ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax itam ne bu fekkee déwén dina woor bisub juróom-ñeenteel ba loolee nag yoo xam ne ngir wuuteeg yahudi ngir wuuteeg ahlul kitaabi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na itam nuy wuuteeg ñoom kon ñu bàyyi xel ne bisub juróom-ñeenteel bi woor ko duñu sopp la moom it ci weeru tamxarit yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu ila al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh